soo bëggee atteindre sa objectif bëgg-bëgg bi kese doyul ndaxte bëgg-bëgg bi ñëpp ko am ñëpp bëgg réussir ñëpp bëgg am xaalis ñëpp bëgg seen condition de vie mu amélioré wu kon li ñu wutali nekkul bëgg-bëgg bi li ñu wutali mooy ku nekk ci ñun lan la pare pour sacrifier ko ngir am lu mu bëgg lan nga pare pour sacrifier ko ngir am lu mu bëgg li ngay sacrifier mooy wane li nga mën a am li ngay sacrifier mooy wane fan nga mën a egg lan nga pare pour sacrifier ko est-ce que pare nga pour wàññi say nelaw ngir def sport est-ce que pare nga pour jël 90 minutes yi nga xam ne moom nga daan toog di seetaan match def ko ci ses projets est-ce que pare nga pour jël benn semaine ni du ma seetaan benn série du ma seetaan benn théâtre damay concentré ci sama objectif da nga war a xam ne ñu am succès tey dañoo àgg fu ñu àgg ndax nekkuñu woon di nelaw ba 9 wala 10 heures gis nga tey boo dul seetaan match doo seetaan film doo seetaan théâtre doo dem si fête yi dañ naan la yow dof nga waaye da nga war a xam ne tey ñoonu la yow dof nga mooy yow li ngay def baax na xam nga kan mooy dof Albert Einstein nee na dof mooy ci yor benn comportement bi ci set bëgg am benn résultat bu wuteeg bi muy am xoolal yow doo dof buñ la nax soo toogee si télé bi di seetaan série lu mat 30 minutes acteurs yi ngay seetaan dañuy def seen liggéey soo toogee si télé bi di seetaan match de football lu mat 90 minutes athlètes yi ngay seetaan dañuy def seen liggéey kon yow demal nga def sa liggéey xanaa da nga yaakaar ne Abdoulaye Diaw Yérim Sow Khabirou Mbodj Abdoulaye Dia dañoo nekkoon seetaan théâtre ba am entreprise yi ñu am tey kenn juddaalewul tekki ku nekk ci ñi daa xeex ba yegg fi mu bëgg a yegg te yow da nga yegg fi nga bëgg a yegg ndax yow da nga xeex te da nga xeex ba yegg fi nga bëgg a yegg ñàkk xaalis ñàkk xarit ñàkk àndandoo du la tere egg sa objectif ndax bis nekk tey bis bu nekk da nga koy dund mu mel ni moo nekkoon sa bis bu mujj amoo temps booy perte ndax temps bi ngay toog di seetaan match wala théâtre wala film ñeneen ñi ngi réaliser yow la nga bëgg a réaliser lu yaakaar ni Youssou Ndour daa toog di seetaan TFM ba nekk ministre de la culture lu yaakaar ni Boubacar Diallo daa toog di seetaan film ba am li mu am tey lu yaakaar ni Elon Musk Jack Ma Jeff Bezos Mark Zuckerberg dañoo nekk ci réseaux sociaux yi ba egg fi egg tey waaye bis nekk tey sa objectif moo xam lu mu mën di nekk waaye da nga ci àgg moo xam da nga bëgg nekk président wala présidente moo xam da nga bëgg nekk meilleur joueur du monde moo xam da nga bëgg nekk roi des arènes moo xam da nga bëgg nekk la personne la plus riche du monde ndax kenn du sacrifier lu ëpp li ngay sacrifier kenn du la gën a def effort moo xam ci situation boo mën di nekk moo xam am nga xaalis wala amoo ko moo xam am nga xam-xam wala amoo ko moo xam ndax handicapé nga wala nekkoo ko moo xam ndax nit ñi am nañ confiance ci yow wala amuñ ko sa yoon bu mu ci nekk ndax yow am nga confiance ci sa bopp gëm nga sa bopp wóolu nga sa bopp moo xam nga xiif moo xam nga mar dara mënul laa téye da nga yaakaar ne ñu am xaalis mu ci ñoo ñàkk da nga yaakaar ne entrepreneur yi mu ci ñoo ñàkk da nga yaakaar ne Usain Bolt daa judd rek mën a daw wala da nga yaakaar ne mbër yi dañoo judd am doole fii kenn indaaliwul fi dara kon yow da ngay xeex ba am li nga bëgg da nga war a xam ne ay entreprise ñuy conclure ay contrat yi milliards ci lu matul 30 minutes kon yow waroo nangu di passer 90 minutes ci benn match boo xam ne du la jëriñ dara wala ngay passer lu ëpp 30 minutes ci benn série boo xam ne du la jëriñ dara moo xam sa objectif lu mu mën a doon lancer sa bopp défi bis ni ki tey doo pertati benn minute lu dul ne la nga cey def dara jëriñ dara xamal ne say rêve ak lu mu mën di doon soo defee ay sacrifice da nga ko réaliser